مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه ginnaaw bi ñu santee borom bi tabaaraka wa taala di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy yor émission yi ak ñi nga xam ne ñoo fiy jaar di ñaanal ki nga xam ne it moom mooy kii jiite liggéey bi ak ñi ko ci jàppale ñëpp ñoo ngi ñëw nag si julli ba tey waaye nag ñoo ngi dugg nag bunt bu jara diglu bunt boo xam ne nii ñu bari mënuñu ko bunt boobu mooy ban bunt mooy buntub jamac ñu koy wax baabu sahwi mooy koo xam ne nii dafay juum ci biir julli gi war koo defaraat moo tax bunt bu am solo la boo xam ne nii nañ ci bàyyi xel bu baax dana jar sax nag léeg-léeg yéen ñi ñuy déglu bu ngeen amee ay laaj ngeen yónnee ko bala ñoo dugg beneen dars kon ñoo ngi ñëw ci buntub jamac muy baabu sahwi buntub jamac mooy juum ci biir julli léegi nag boo jamatee da nga ko war a réparer ak ay sujjóot yooyu la bëgg a wax mu ne wa sujjóotu sahwi mu ne sujjóotub jamac sujjóotub juum ci biir julli fi salaati ci biir julli sunna la kon sujjóot boobu ngay def ci biir julli ngir ne yow dangaa am loo juum dangaa am loo wàññi wala dangaa am loo yokk sujjóot boobu ngay def moom sunna la du farata léegi nag mu ni falit nuqsaani ñeel na ki nga xam ne dafa wàññi ci biir julli gi sajdataani ñaari sujjóot lay sujjóot qabla salaami bala mu sëlmal moom la ñuy wax qabla salaam baada tamaami tashahhudayni ginnaaw bi mu matalee ñaari taaya yi su ko defee moom ki wàññi julli na ci biir julli gi ma jox la misaal waa ji dafa julli ñaari ràkk waroon a toog mu fàtte ko jóg taxaw xam nga bu jógee ba taxaw rek ba yaramam teqalikook suuf rek ba mu taxaw rek day continuer xanaa kon kooku wàññi na toogaay boo xam ni dafa waroon a toog pour taaya na continuer mu julli léegi nag bu jullee ba taaya bu mujj bi nag mu taaya ba taaya bi jeex kon xanaa wàññi na ci julli gi ndax bàyyi na ab toogaay ci biir julli gi akub taaya bu boobaa moom bu taayaa ba taaya bi jeex muy taaya bu mujj bi fi mu toog lay sujjóot ñaari sujjóot su sujjóotee ñaari sujjóot daal di toog taayawaat daal di sëlmal kon léegi moom julli gi defar na ko parce que dafa wàññi moo tax mu ne baada tamaami tashahhudayni ginnaaw matak ñaari taaya yi yaziidu baadahuma day dolli ci seen ginnaaw ñoom ñaar tashahudan aaxara beneen taaya day taaya beneen taaya léeg-léeg nag foofu ngir yi wuute nañ ci waaye ñun comme que ci ngirum imam Malik moo fi gën a yaatu moom noonu la koy réparer yeneen ngir yi nag moom man ngaa sujjóot ñaari sujjóot rek toog daal di sëlmal waaye nag da ngay sujjóot ñaari sujjóot nga toog taayawaat comme ni nga taayaa woon ba pare nga soog a sëlmal kooku mooy ki wàññi julli mu ne wa ziyaadatu dolli ci biir julli nag nga yokk ci biir julli sajdataani kooku ñaari sujjóot lay sujjóot moom it baada salaami ginnaaw bi mu sëlmalee kon yow mi wàññi da ngay sujjóot ñaari sujjóot bala ngaa sëlmal yow mi yokk ci biir julli gi da ngay sujjóot ñaari sujjóot boo sëlmalee ba pare ma jox la misaal ci ku yokk ci julli dangaa waroon a ñëw julli tisbaar da nga koy yalu nga daal di ñëw ni allahu akbar rek commencé di jàng ci kaw yow daal ngay jàng ci kaw ba daal di sëgg rek sa xel ni yar ni yow ci tisbaar nga nekk bul dagg julli gi de continuer nga julli ba julli gi jeex xanaa kon léegi yow yokku nga
ndax yow dangaa waroon a yelu nga biral googu nga biral yokku la si biir julli gi kon yow nooy def nooy réparer julli gi da ngay continuer julli ba nga sëlmal ba pare soo sëlmalee pare nag fi nga toog nga sujjóot ñaari sujjóot toog daal di taayawaat daal di sëlmal moo tax mu ne wa ziyaadatu dolli sajdataani ñaari sujjóot ngay sujjóot baada salaam yi ginnaaw sëlmal nan la koy fayee nan la koy réparer ginnaaw bu sëlmalee ba pare bu sujjóotee ñaari sujjóot yatashahhadu dafay taaya baadahuma ginnaaw ñaari sujjóot yooyu day taayawaat beneen taaya bu ko defee nag wayu sallimu mu sëlmal nag taslimatan uxra beneen sëlmal kon gis nga kon yow mi wàññi si biir julli gi yaa xam li nga wàññi bu ñu demee ba si biir nag dañ leen wax ne lan ngay wàññi sujjóot ak lan ngay wàññi te du jar sujjóot kooku dinañ ko gis si biir bu ñu yeggee ba foofu lan ngay yokk sujjóot ak lan ngay yokk te doo sujjóot loolu it dina leer ci kanam kon ki yokk dafay sujjóot baada salaam ki wàññi ci julleem dafay sujjóot qabla salaam lan mooy baada salaam mooy da ngay julli ba sëlmal ba pare nga daal di toog sujjóot ñaari sujjóot def beneen taaya daal di sëlmal loolu mooy baada salaam lan mooy qabla salaam mooy da ngay taaya ba nga xam ne sëlmal a si des doo sëlmal de nga daal di sujjóot ñaari sujjóot daal di toogaat comme ni nga toogee woon daal di taayawaat daal di soog a sëlmal loolu mooy qabla salaam loolu nag qabla salaam ki wàññi julli lay war baada salaam ki yokk si julleem lay war léegi nag mu ñëw si koo xam ne nii biir julli gi def na si ñaari njuumte yokk na si wàññi na si yokk na si biir julli gi wàññi na si kooku nan lay def mu ne waman naqasa ku wàññi si biir julli gi wa zaada te mu dolli si biir julli gi moom lu muy def sajada dafay sujjóot qabla salaam kooku qabla salaam lay def kooku dafay sujjóot qabla salaam masalan ma jox la misaal ba tey moo di ne waajaa ngi nii kàbbar na bi mu kàbbaree ba tey julli tàkkusaan la nekk mu commencé di wax ci kaw bi muy wax ci kaw ba rukkoo xelam ni yar ni moom kat julli tàkkusaan la nekk dañ koo war a yelu te moom da ko doon biral mu dem ba ci ñaareelu ràkk bi waroon a toog taaya toogul mu daal di jóg taxaw fàtte na ko ba jóg taxaw continuer julli gi léegi kon xanaa moom biir julli gi def na ci ñaari njuumte biral na te warul woon a biral ndax julli tàkkusaan la waroon naa toog ñaareelu taaya bi toogul mu fàtte ko jóg xanaa kon yokk na ci julli gi wàññi na ci julli gi kooku nu muy réparer julli gi moom qabla salaam lay def du def baada salaam moo tax mu ne wa man naqasa ku wàññi ci biir julli wa zaada te mu dolli ci biir julli kooku sajada day sujjóot qabla salaam te mooy bala moo sëlmal qabla mooy avant baada mooy après mu ne nag koo xam ne nii nag dafa waroon a sujjóot qabla salaam dafa wàññi ci biir julli gi war a sujjóot qabla salaam mu daal du koy fàtte ba sëlmal maanaam julli gi daf see wàññi waxoon nañ leen wàññi mu wàññi ci julli gi léegi xelam ni comme que moom wàññi ni ci julli gi moom qabla salaam lay julli maanaam lay def pour mën a réparer julli gi mu daal di taaya bés taaya bi jeex mu waroon a sujjóot qabla salaam fàtte na ko daal di sëlmal bi mu sëlmalee rek xelam ni yar ni moom kat qabla salaam waroon na ko sujjóotu ete sujjóotu ko nu muy def day sujjóot ci saa si baada salaam bu ko defee baada salaam boobu dafay remplacer qabla salaam boobu mu waroon a def te def ko moo tax mu ne waman nasiya ku fàtte as sujud al qabli sujjóotu qabla salaam xataa sallama ba mu sëlmal sajada daf koy sujjóot in kaana qariban su fekkente ni dafa jege maanaam fi mu toog daf koy sujjóot su jegee dangaa sëlmal rek de même sax mën ngay def sa baqiyaatu saalihaat si biir baqiyaatu saalihaat gi sa xel ni yar ni man ka qabla salaam bi fàtte naa koo def da ngay daal di sujjóot baada salaam
parce que jege na mu ne wa in taala su yàggee nag wa xaraja mu génn minal masjid si jàkka ji maanaam yow yàgg na ba nga génn jàkka ji dangaa waroon a sujjóot qabla salaam nga fàtte ko ba sëlmal sa xel nekku si ba nga génn jàkka ji sa xel ni yari ni man kat damaa waroon a sujjóot qabla salaam ndax julli gi wàññi woon naa si ñu ne kooku moom lan mooy àtteem mooy batala yàqu na as sujjóot ba yàqu na waaw sujjóot bi bu yàqoo kon ndax julli gi day yàqu ñu ne ah kay julli gi day yàqu wa tabtulu dafay yàqu ba tey asalaatu julli gi maahu ànd ak sujjóot ba mooy sujjóotu qabla salaam ba mu waroon a sujjóot te sujjóotu ko ba génne na jàkka ji sujjóot ba yàqu na léegi it ndax sujjóot boobu mu waroon sujjóot si biir julli googu mu doon julli ndax day yàqu ñu ne waaw julli gi it dafa yàqu ànd ak sujjóot bi in kaana su fekkente ni dafa nekk ala salaasi sunnanin si ñetti sunna aw aksara wala lu gën a bari ñetti sunna maanaam benn sunna rek kenn du ko sujjóotal mais li nga bàyyi su ëppee benn sunna nekk ñetti sunna wala ñaari sunna bu boobaa nga koy mën a sujjóotal waaye bu dee benn sunna moom kenn du ko sujjóotal loolu nag dana naqaree jàpp waaye incha allah suñu dars yii di ñëw dinañu ko gën a leeral su ko defee comme que si sujjóotu qabla salaam la ñu dugg te dañ koo war a faram-fàcce ba mu leer ndax lu jafe la tey bari na tey ñu ñuy jiital si jàkk ñuy julli te bu ñu juumee rek julli ga yàqu moo tax dañ koy def dars yu yu gàtt pour yéen ñi koy déglu ngeen mën koo jàpp te it lu leen si ñàkk a leer ngeen mën koo laajaat pour ñu leeral leen ko ndax loolu moo ñu fi bàyyi si chaîne bii nga xam ne mooy Al Misbah TV ñuy ñëw di leen ko defal toujours di ñaan yàlla na yàlla defal ñu dégg topp yàlla na yàlla nangul ñu suñuy jaamu yàlla na yàlla sàmm borom kër gi sàmm kër gi sàmm ñi nga xam ne nag ñoom ñoo koy taxawee yéen ñi ñuy déglu it yàlla na leen yàlla sàmm te jàmmug yàlla na leen fekk fenn fu nekk seen mbokk seen xarit Oustaz Adama Diop moo nekkoon ak yéen si Laxdari di ñaan yàlla na yàlla defal ñu dégg topp wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman wasalaamu aleykum wa rahmatullahi بيت الولايات فيه